xëy na loolu c'était juste des paroles yoo xam ne si ni niñ ko ñoon doon gisee ak nu mu ko doon waxee c'est un peu différent. daay ma wax la benn affaire 2 mois ñu defar réew xam nga lan lay tekki mooy di nga teg ay fondement boo xam ñëpp dinañ xam yaa ngi ci yoon mais biñu jëmee teguñu fondement yooyu mais ak li fi fekk nag lan lañ fi fekk su dul loolu sax luñ fi fekk maam Diarra ñoom nee nañ dañoo fekk économie bi ngërmeelu dette bi dafa colossal ainsi de suite loolu rek dara la nag yow tamit nag ko waxee ci sens bi ci instant bi kan moo doon Abdourahmane Sarr lan lay tekki ci gouvernement bi lu mu yor économie moom moo ni la dette est soutenable waaw léegi li nga wax loolu lañ fi fekk ñoom ñoo waxal seen bopp benn ñaareel ba mooy yow est-ce que bi fi Macky di jógee da nga sentir ni réew mi dafa normé économie bi doxul na ku nekk atteel boppam tous les signaux étaient en vert bañ dem di waaj a dugg ci des pays les 3 pays qui sont faits exactement ñu ngi doon dem suñu yoon gars yi ñoo ñëw delloo ñu ginnaaw nañu waxante dëgg Yacine Fall mi ngeen di wax dem suñu diplomatie mais salfaañe ko yàq lépp ba kenn nawootuñ suñu diggante contrat bi ñu amoon sax ak les eaux usées là nga xam ñu nag Émirats arabes ñu nag waa kii la Arabie Saoudite gis ngeen li ci xew bi ñu annulé contrat bi naan dafa am ay malversation gis ngeen li ci xew ñooñ dañ ñoo jéppi moo tax boo ne Qatar yi ñu ngi ñëw signé ay contrat man daf may jaaxal loolu yëpp balaa ma koy gëm gis ko ñoom ñoo ko fësal mais ñoom bi ñu wax dëgg ba muy dem dañu def jékki-jékki ñu gis Madiambal moo fësal lu ni mel dem tey jii rek gis naa kenn ko xam si ni mooy Sadef Top mu ngi ko doon expliquer mu ne Ousmane Sonko mooy doxee noonu am na yoo xam ne si ni duy jug rek daal di yuuxu ñëpp jot ci day bàyyi ba résultat ñëw mu doog am si communiqué. te dafa ñibbisi rek. ñee ñëw fekk si ko fii nii ñu toog waxtaan ñu wax ni signé nañ lu toll si 10 mémorandum si ce n'était pas vrai ban intérêt la état bi am di ko génne di ko wax mais aussi si ce n'était pas vrai est-ce que ñoom ñi nga xamante ñoo nekk cette délégation là duñu ko démentir à travers un communiqué que l'on se dise la vérité. dama ni Ousmane Sonko dafa dem Chine. lam ñu diggoon Chine gis ngeen ko. lan la. amoon na entreprise bu waroon a installé fii sax. pour affaire auto Mercedes yeeg. loolu c'était depuis Macky Sall. loolu c'était depuis Macky Sall loolu gis nga gars yi weddi woon nañ ko. Ousmane bi mu fi génnee ba léegi indiwu fi dara bi mu demee Turquie daa dem di ñaan avec insistance. dara ñëwul ba léegi. te dafa ne woon Macky day jël sunu avion di lambari ci àddina bi mu ñuy coûter cher te du fi indi dara. mais côté kii côté énergie bi. gis nañu Ngagne Demba Touré ak Qatar yi nii ñoom seen signature ñoom taxawul nañu. carrément def nañ photo nee nañ signé nañu benn signature boo xam ne c'est pour ubbi benn plateforme pour la commercialisation de l'or. mais loolu c'est quelque chose de stratégique. c'est salutaire. kon jeex na kon ñi ñoo def ay pas. non defal ndànk. wala defal ndànk. lépp loo gis dafa am yoon. d'accord ñii dañoo ñëw fekk ñu tegal leen lépp dañu waroon ñëw rek pousse mu dem. ñu ñëw ne état de continuité ci seen perception. ne dañuy màbb lépp. nga màbb lépp mënatoo dem. tey lépp lu ñu def buñ ko xoolee xam nga amuñu temps wu chaque jour di leen topp ci yenn affaires yi nii la demee nii la demee nii la demee mais luñ ci yëkkati ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci secteur boobu wan la ne la lii ci PSE bi la woon. taxawaloon nañ ko fii la waroon dem programme tel la bu ñu accès ci jour maanaam moment tel lii daf ci war a am. mais continuité état continuité la. mais c'est ça. voilà mais ñoom dañ ko bañoon. biñ ñëwee dañoo dagg point yi. parce que tey Macky Sall yenn yu bëri yu mu réalisé nii Ablaye Wade moo ko tegoon. mu ñëw continuer après mu tegaat yeneen yu bees. te rupture bi sax est-ce que moom domaine boobu lañ doon waxee aussi rupture bi. dafa ndànk Macky Sall dafa ñëw indi plan teg. Macky Sall ñëpp xam nañ ne bi mu ñëwee moom moo doon mais Ablaye Wade moo ni bi ma ñamee Macky Sall xaal bi ma ñam moo dàq yi fi mës a jaar. ci la réalisation bi yu ci bëri dem. continuité boobu la ñëw lu ci bëri mu doxal ko. am na expertise. mais ñii bi ñuy ñëw yooyu yëpp maanaam. musuñu gérer état mais dañoo ñëw dagg point yi naan dañuy rupture te rupture boobu c'était sélective rupture bi kiiwul woon quoi amul woon efficacité yow li nga fi fekk doxal ko continuité de l'état mais defuñu loolu mais sawaay ñun fi la ñu fekk nag quoi nañu waxante dëgg El Malick Ndiaye bi mu fi génnee ci wàllu BRT bi lan la wax projet bu gën a structural sur le plan loolu la waxoon keneen ki nu mu tudd Damboj bi mu ñëwee fee suñu expert ministériel lan la wax dafa ni non joyau li fi Macky teg ki ci des dem Mauritanie daan ne infrastructure yi ñu def ci wàllu suñu kii beeg yooyu plateforme yi de dernière génération la kon Macky mu ngi doon teg loolu Macky doon teg ci lañ bénéficier wu ñoom dañ ko war a yokk waruñu ko wàññi loolu la ñuy wax loolu amuñu ci problème mais lu ci bëri bluff la parce que tegaguñ suñu loxo lu leer gis nga li ñuy wax
dafa war a productif ñu gis ko mu leer. mais amul Ousmane bi mu demee fële Abu Dhabi. ba ñëw dafa ñëw assemblée nationale man ci la sama yaakaar tase. parce que bu ko tegee dëgg la jullit gannaayu jullit mooy ñaan. mais boo demee lu factuel nga ñu war a indil surtout que da nga jël suñu avion dem ak moom mu coûté ñu. boo ñëwee rek ñu war a wax lu leer nañu sawaay lii lañu uti woon mu ngi nii ak lii ak lii ak lii la mais ci assemblée bi nga taxaw naan nañu ñaan la ma fa uti woon rek bu ñëwee sàllaaw mais loolu taxul woon ñu fal la sàllaaw boobu Macky Sall tegoon na ay jalons ba pare. mais lan lañ ci defaat loo xam ne nii avancement la gisuñu ko. li nga naan moom lañ signé comme ay contrat. mais loolu bu fekkee am na c'est salutaire mais nañ ko xaar gisuñu ko. kon nañ ko xaar. wax rek la. xoola maa la ko wax képp la Ousmane moom liy defar Sénégal bi jóge ci moom maa la ko wax. ok mën na jóge ci beneen côté bi mais pas. alors temps bi daanaka jeex na dañuy terminer ak juste journée des martyrs bi nga xam si ni gis nañu kaddu yi nga xam ne si ni moom la kile di Maimouna Dièye yëkkati. bëri na coow lu bëri lu ci am parce que ñu bëri dañu jàpp ni la nga xam si ni mooy 5 milliards yi ñu fas yéene génnee pour jox ko ñi nga xam ne ñoo di martyrs yi niñ ko génnewee jaarul yoon te alalu askan wi la am na fu ñu waroon a jaar lu ci mel ni assemblée ak feneen ak feneen moom itam indi na ay explication pour leeral. explication yi est-ce que gënul accabler boppam. parce que explication yi dafa ni moom mu ngi yor ministère de la femme et de l'action sociale. action sociale boobu dafa am ay rubrique sociaux yoo xam ni daa am fu mu war a dem n'est-ce pas nee na loolu ci la jël jox gaay loolu détournement de deniers publics la détournement d'objectif la déjà dafa gën a accabler boppam te loolu man fi ñu ko waxee pour man du waxukaay ba assemblée mooy waxukaay ba yow yaa ngi def question d'actualité avant question d'actualité bi nga dem dugg fan Grand Théâtre ci journée des martyrs ñu teg la Ousmane Sonko woo la exposé la teg la nga war a expliquer les détenus politiques loolu mooy parti état bi ñoom dëggal nañ ko. une partie du Sénégal la ñuy gouverner mais ñeneen ñi seen yoon nekk. question d'actualité bi moo jiitu. non même bu ko jiitoo fa lañ ko war a waxee. mais est-ce que posé nañ ko cette question c'était des questions et réponses. non xaaral Ousmane Sonko lépp lu mu wax ci question d'actualité dañ ko posé question mu répondre. defal ndànk xëy na ma formuler waat léegi Maimouna Dièye war na jaar marathon budgétaire. question d'actualité am na actualité bi c'est national ñun ñëpp la concerné les martyrs soi-disant xëy na ci ñoom lañ bokk mais y a les impactés n'est-ce pas am na tam ñoo xam c'est des victimes ñoo ñëpp globalement c'est le Sénégal léegi lan moo gën a yella ñu ñëw assemblée nationale ay député Pastef lañ Ousmane am na programme boobu pour waxtaanee ko waa këram mais ay député Pastef poser leen question yi ci biir poser ko question bi ci hémicycle. kon loolu faute député yi du faute. beneen non faute ñoom ñëpp la. c'est bien organisé parce que parti Pastef la. député yi question yi ñu posé Ousmane Sonko c'est prémédité. mais Fallou est-ce que côté boobu booy joxoñ les députés de l'opposition yi nga xam si ñoo waroon a ñëw. am question yoo xam si parce que nag quoi qu'on puisse dire ñun avant. question d'actualité bi fii lañ toog nii am na yenn question yoo xam ne si les députés de l'opposition ñoom ñoo ko fay poser mais bu dul ñoom kenn du fa poser alors ñi nga xam si ñoo waroon dem poser bu fekkee ne ñoom ñëw ñu tamit bu boobaa kenn du joxoñ waaw man boo ma nawloowul mën naa la bañ a nawloo waaye parce que dañ ne règlement intérieur ci loi organique moo ni chaque 3 mois le premier ministre dafa war a ñëw def question d'actualité kañ la fa gëj 8 mois bi mu demee ba war a rendre compte mooy le peuple sénégalais mais foofu tam yàllaay wone seen nature seen façon de dox ak maanaam idée bi ñu am ci ni ñuy doxalee réew mi déjà 5 milliards yi ngay wax décision de justice la xam nga bi ñu leen ci attaqué dañ doon wax naan kii la quoi nu mu tudd non léegi dañ ko changé indemnisation waaw léegi changé ñu attaqué leen ci ñu jékki-jékki xam nga lan moo gën a graaw ñi gën a doon victime ci mbir mi mooy ñi ñu rey ci bis bi ñooñu ñooy victime yi dañ waxante dëgg ak ñi nga xam dañ yàq seeni business mais ñi ko doon taal mais ñooñ la gars yi récompensé c'est malheureux loolu mooy jubal jubanti loolu mooy teg réew ci yoon loolu est-ce que loolu mooy anti système ñoom biñ fi ñëwee ba léegi ñu ngi neexal seen bopp gis nga bi ñuy dem élection législative qu'est-ce qu'ils ont fait dañoo bàyyi ba veille élection yi fal nañ les DG fal nañ ñi nga xam ñooy les PCA ñu daal di dem jëli JPS plus de 46 fal leen chargé de mission pour lan séddale bukki pendant ce temps les compétents yi nga xam ñu ngi woon ci biir administration nekkoon ci yenn secteurs yi nga xam ni stratégique ñu jëlee leen fa dugal fa ñoo xam amuñu expérience bi tey Ngagne Demba Touré mi nga tudd noonu fi mu nekk
jëlee nañ fa koo xam ni moo ko gën a compétent foofu gën ko xam ni muy doxee te bu fa nekkoon mu gën a dox moom dafa waroon ñëw jàng bu jàngee ba mokkal bu ko neexee mu jël place bi dañu waroon ñëw doon ñoom ay stagiaire loolu moo doon esprit bi mais yow nga ñëw teggi un chevronné koo xam ni yàgg na ci nekk ci xam ko nga teggi ko dem indi koo xam ni bleu la débutant jox ko mais réew mi dina taxaw lii moo taxawal sunu réew ñu teg ci nag di jël alal réew mi di ko séddale seeni ñoom gis nga les détenus politiques ak les martyrs ñi nga xam moom la ñuy wax ñi nga xam ñoo dee ci mbir mi ñooñu seen waa kër yi dañu war a porter plainte Ousmane Sonko ci nag parce que day fowee la mémoire de ces gens-là yow yaa leen woo ne leen le combat s'annonce mortel dina jël sam bakken baa ma jël bakkenam xale yi wàcc xeex yaakaar ni da nga nekk ci dëgg ñu rey leen ci nga ni loi d'amnistie soxlawuma ko d'après bi nga négocier ki fi nekkoon jiitu réew ba am loi d'amnistie ñu indil leen loi d'amnistie pour ngeen mën a génn ngeen ñëw ne da ngeen koy dindi digaat ñu ko ci élection yi dindiwu leen ko xam nga lu ñu def ñëw naan dañ koy interpréter conseil constitutionnel delloo leen ko ba pare ñu toogaat ba léegi di ñu wax naan ñu maanaam dañu am ay martyrs yoo xam Macky Sall moo leen ko teg mais loolu du dëgg buñ bëggee def justice xam nañ yoon wi ñuy jaar def justice mais dañoo nekk di jouer ak ñun dilatoire di yéexal mbir yi di dox ci maayanu sénégalais yi ba keroog ñuy gis solution fi mu ne nii bu ñu xëyoon xëy rek réew mi xola dal ci benn trésor boo xam ni ñun ñëpp suñu pouvoir d'achat yokkook yooyu ñu fàtte martyr dootoo dégg ñu wax ko parce que xam nañ luñ ci def seen kaw la jëm mais loolu du sincérité du honnêteté soit da ngay def justice wala nga bàyyi mu jàll réconciliation ñu fàtte dem te bu ñuy fàtte sax dañu war a dédommager rendre justice ñi nga xam dañ leen impacté les ayants droit ñi nga xam ñooy impacté dëgg yi muy ñu rey ci bis bi waaw ñooñu même bu ñuy def justice ñooñu dañ leen war a rendre justice bu ñuy def réconciliation dañ leen war a rendre justice parce que ñooñu seen yoon nekku ci dañoo jugoon di dem un point à un point ci diggante bi yàlla jël seen bakkan jaarale ko ci loolu ñooñu c'est des victimes vraies victimes mais ñi ci des ñëpp c'est des coupables parce que li fi nekkoon ñoo ko doon def pour sauver seen leader mu am ay enquêtes yu fi am ay PV buñ bëggee def justice duñ ci dara nañ accélérer waat dossier yi xool mais ñoom ñooy def dilatoire moo tax Ousmane Sonko bër ci démb mon jeune frère moo yoroon porte-parole waa Touba Ndiaye Touba Baba Ndiaye dama ko dégg mu naan ñun juboowuñu bu ñu kenn juboole baalewuñu saraxewuñu waaw sëñ Baba Ndiaye taalibe yëkkati leen loi d'amnistie bi te Ousmane sax tontu na la parce que Ousmane daa ñëw daan ne parce que dafa dem ba tudd Antoine Diome ne moom mooy criminel bi li fi xew yëpp moom la Ousmane nee na ko ñooñu mën nañ bañ a doon ne coupable la nañ am présomption d'innocence ci ñoom Ousmane est-ce que loolu moo doon kàddoom bu njëkk kon mu ngi varié lan lay chercher kon donc moom moo yàpp ñii chaque jour moo leen di indi ci populisme indi leen ci ay débat wu boppam indi leen ci maanaam benn manipulation pour sauver sa peau yaa ngi comprendre ba gars yi fekk si ko si mu jóg di politiser ñi nga xam ñooy ñi dee moo tax ma ni les familles des martyrs dañ ko war a porter plainte parce que le seul et unique responsable c'est Ousmane Sonko du keneen ok merci beaucoup Fallou am nañ mbégte vraiment bokk ak yow plateau bi Mame Diarra ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw xanaa rek di leen jaajëfal